amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi gën a fës wàllu nag yoon la ñuy tàmbalee lu jëm ci verdict bi jëm ci Sweet Beauté mu mel ni cour d'appel ginnaaw sax nag moom Ndeye Khady Ndiaye ak ay avocat am ya koy layal ñu wax ni rek dañuy interjeter appel maanaam beneen procès rek la ñuy daal di sàkku mu mel ni moomee nga xam ni moom salon bi ñuy tuddee rek Sweet Beauté moom Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw recours bi mu rek teg foofee ca cour d'appel bu Ndakaaru jëm ci mbiru bi amoon ci diggante moom ak Adji Sarr Ousmane Sonko te ñu daan ko rek ñaari atu kaso moomee Ndeye Khady Ndiaye daal dinay wax rek ni day rek woote waat beneen rek procès loole nag fi mu nekk nii ginnaaw accusation wala yi nga xam ne rek moom lañ teg ci ndoddam moom ak kile di Ousmane Sonko mu mel ni ginnaaw bi ñu rek laajee ñoo xam ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu droit suñu naataango yi léegi wàllu observateur ñooñu koy xamal ñu nga njëkk nag wax daal di jëm ci appel boobee moom am na nag droit rek daal di def lu nu mel moom Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw gi rek biñ ko toppee ci wàllu nag juridiction bi ndax lu ëpp ci moom itam ginnaaw dogal ba nga xam ne rek jël nañ ko ngir rek daal di koy condamné moom ak Ousmane Sonko mu mel ni loolee nag taxul moom Ousmane Sonko daal di mën a nag bokk ci mbir mile ki nga xam ne nag moom mooy Pape Sène avocat à la cour moo xamle li nu mel ba tey rek mi ngi xamal journal bile ñi bile procès bi nag moom recours boobee kii rek Ndeye Khady Ndiaye rek la daal di concerné maanaam moom rek itam moo mën a interjeter appel lu jëm ci bile dogal nag Ousmane Sonko moomee bokk ci benn yoon ndax ci fàttali moom wuy jiwul woon nag benn yoon li nga xam ne rek moom mooy cour d'appel bu Ndakaaru ginnaaw biñ ko woowee